ci biir xeex bi ñu ba ñuy xeex daan nga gis patriote yi jàppante bi ñu daan jàppante ak leader yi tey Ousmane daan génn nañu yem leen seen place bàyyi leen leader yi ngeen di wax génn leen. leader yi ngeen di wax génn leen lu tax ñuy génn ñoom kenn ku nekk am na liggéey boo yor yaa ngi koy liggéey yaa ngi gis Ousmane ni leen daan aaree di leen défendre comprendre nga léegi nag Ousmane loolu mu daan défendre nag tey moo ñëw am suñ kaw ñu ñëpp ginnaaw sax defar la sax si yàlla defar la waaw defar la waaye gis nga dafa ñëwaat feeñ maanaam lañ ñu ngi doon wax mooy li ma la wax sànq bi ñu tàmbali laa benn Ousmane ñun li ñuy gis ñun ñu si biti moom du ko gis parce que parti bi moo bindoo noonu parti bi moo bindoo maanaam buñu ne jomaay moo nekk si buntu bi ñëpp si jomaay la ñuy jaar soog a yegg si Sonko moo waral mu naan man loo wax mu ne man parce que lépp luy parti bi di def moom mooy buntu bi gis nga. léegi nag kon Cheikh gars yi nga xam ne comprendre lul yow ak li nga jot a xam ci jomaay ak li mu demee ni maanaam jomaay kon boo demee ci biir boppam kon jomaay dafa mel ni li mu jàpp ak ñenn ci patriote li mu jàpp bokkul maanaam mooy ñenn ñi boppam dañoo jàppee jomaay kon benn waay boo xam ne nii ak nii jomaay moom xam ne moom bi fi mbiri nekkee man maa doon dugg di génn yor kayit yi kee moo géré woon lee man maa géré woon lii maanaam jomaay kon ci biir waat kon jomaay daa yëg boppam. waaw moo tax du jomaay rek déggoo gars yi li lay wax Sonko ñoo ko def li mu doon déggoo gars yi li wax Sonko ñun ñoo ko def li mu doon déggoo gars yi bëgguma tudd ay tur di may nit ñi ay bës mais ñu si bëri bu ñu nee si plateau yi da ngay dégg ñu la jomaay Sonko ñun ñoo ko def lu mu doon. waaw. déggoo seen discours ñoom xanaa. ok. parce que. xam naa da ngay dégg ñu ne la da ngay dégg ñu ne la jomaay yëg nañ seen bopp. waaw maanaam képp ku nekk Pastef boo waxalee yàlla rek jomaay doone ko liggéeyaloo Pastef parce que boo demee 16 ba 1 heure du matin 2 heures minuit 23 heures da nga fa fekk jomaay muy liggéey nekk si machine yi te day jógee ko fu muy liggéeyee ñëw 16 ba di liggéey lépp lu jëm si parti bi moom moo nekkoon buntu bi parti bi moo bindoo noonu léegi nag jàmbaarte bi mu si wane kon jomaay fi toll nii jàpp na ne alalam la téye fi ñu toll nii ba nopp ci biir xelam. loolu la wax déggoo mu ne déggoo paa yi ne Assemblée nationale nee nañ bu ñu nee lu muy wax lan lay wax moi je am na nu ko ci paa yi waxee ah. waaw. léegi Ousmane li baax maam Thierno suba boo amoon audience maanaam si jamono boobu boo amoon audience ak Ousmane Sonko boo demee di waxtaan ak moom maanaam lu jëm si parti bi moom du la wuyu si loolu lim lay wuyu mooy économique social ak yeneen. mais boo koy wax si parti bi day dagg sa làmmeñ la dama si jomaay ndax xam nga loolu nu mu tudd nu ko tubaab di wooyee. loolu baax waaw maanaam moom waaw dafa loyal parce que même ba ci fii ñu nekk nii au niveau de Dakar parti bi kenn du ko jox dara ko wax dama ci Abass Fall maanaam moom ku ne da lay bàyyi li nga war a nga gérer ko. li nga moom nga dëgg tu as raison. moom noonu la fa yow nag comme noonu la fa demee nag noonu la fa mbir mi demee. léegi nag ñun da lay may day may cër da lay jox sa cër jox la lépp ndeysaan. non da lay jox li nga moom léegi nag ñun si li ñu war a dem xam nga Jamil Sané waxoon na lii def conférence de presse maanaam xamul lu xewoon daal mu wax ko bi mu ko waxee mais Ousmane da koo woo punir ne ko bu ma la déggati yow waroo wax yow lii ngay wax du yow yaa ko war a wax te bu Jamil day alerté gis nga Ousmane foofu de Jamil mooy njëkk taxaw daloosé jomaay Jamil Sané du wax bu dee bu téye micro wax mais Ousmane xam nga Ousmane moom Jamil Sané ñoo fowandoo ñoo yarandoo ñoo defandoo lu bari. non mais sax xam nga rek waaw xam nga waaw ndeysaan am na yoon doo bëgg a leeral xam nga non c'est que seex boo gisee si bëri du ma ci bëgg a dugal dama ko bëgg a leeral maanaam mooy bëgguma après xam nga parti dañoo xaw a doy waar maanaam suba Ousmane day wax dara ñu naan non c'est que gars yi li ñu gis du ko gis xam nga loolu la wax ñoom mais comprendre naa lu bëri ndeysaan wax nga dëgg. comprendre nga léegi nag ñoom li leen sonal actuellement nii bokk na ci mooy Ousmane moom ay mbiru suñu borom la. mais yàlla moom am nañ liberté dara tënkuñu ñu ngi suñu bopp waaw boole koog nekk koog Sénégal soxla wuñ dara réew mi na baax Ousmane na jiite bu Ousmane jiite nag kenn ku ne dem defi loo war a def nekk sa bopp. incha allah en tout cas daal jaayam carte mu ngi. waaw mais aussi waaw macha allah mais ma tëjee comme la nga daan wax rek bu kenn mer ndax Ousmane teewugut te Ousmane lan signé loon contrat yaa ko daan wax kenn mun droit mer ndax Sonko leen signé loon contrat Sonko teewugut
kon gën a jàppaat gën a teewaat rek gën a nenga ñaa tànk yi teg jeexal rek waaw tàmbale sëy naa yam ci moom rek nag macha allah jeex na jërëjëf maam Thierno kontaan nañ macha allah xaaral ma jël benn élément man nag léeg-léeg dama xam affaire yi fu mu toll quoi parce que gars yi ñi dem def demande dañoo bëri de macha allah yaakaar naa kii moo ne si kaw de xaaral ma kon waaw bisimilah patriote maa Cheikh maa ngi ziar. delloo ziar wér naka yëngatu. alhamdulilah tawfiq bu baax mbaa yaa ngi si jaamu. ñu sant bu baax a baax a baax naka itay mbaa lépp tawfiq. yee sant bu baax sant yàlla bu baax alhamdulilah. sant bu baax naka mu nag waaw ñu ngi sant bu baax ñu ngi am jàmm bu baax. waaw yaa ngi dégg débat bi de am nga 3 minutes ci kaw pour ñu mën a jël yeneen gars yi suuf débat bi daanaka jarul sëriñ ñun daal wax dëgg yàlla comme kenn la ñuy toppoon te ba léegi moo ngi fi demul fenn. macha allah wax dëgg yàlla nañ topp si kawam rek. macha allah lépp lu ñu gis ne yokkute la si parti bi ak yokkute la si moom nañ jëm si loolu. lépp lu ñu gis ne mën na ko yaakal nañ daw loolu bañ ko def. man du ma ne kenn génn wax du ma ne kenn bul génn wax mais ku nekk boo génnee li ngay def ak li ngay wax na nekk lu méngoog moom na nekk lu méngoog parti bi en même temps na nekk lu ñuy yokkal mais bu mu nekk lu ñuy wàññil su fekkee fi ñu toll ni xeex bi nekkul xeex boo xam da nga yëkkati xeex di sànni wala ngay taal wala ngay def dara non non xeexu stratégie la ku nekk da ngay xool li mën a yokk parti bi nga nekk si di ko def li mën a yokk projet si boppam nga nekk si di ko def lépp loo xam ne boo ko defee mën nañ gis ne lii dina jëmale parti bi kanam wala dina jëmale projet bi kanam. nekkal si loolu. la fekk ku nekk di wax na wax bi amatul njëriñ c'est que ñun li yëpp pro waxoon nañu ko teel nañu araftu wax ñu liy xew liy bëgg a ñëw waaw bu ñëwee na ngeen def nangam nangam nekk leen si li ngeen war a nekk liggéey leen lu jëm si parti bi nañ nekk si loolu quoi. pas boo ñu bañ a nekk si loo xamante ni ëllëg mën na ko yaaxal wala mën nañu yaaxal. en tout cas man loolu si laay oo ñëpp. macha allah lépp lu ñu gis ne projet bi def na ko mu nekk lu aw yoon. nañ ko fësal ba mu jëm si kaw. lépp lu ñu gis ne projet def na ko mu nekk lu aw yoon nañ ko fësal ba mu jëm si kaw. ku nekk boo génnee li ngay wax na nekk loo xam ne méngoo na ak li ñu jëmale kanam wala méngoo na ak li jëmale projet si kanam. su fekkee ñun loolu rek moo ñu tax a jug quoi. macha allah. bu dee wàllu carte gi nag wàllu carte gi moom xam naa ne actuellement Cheikh. ñu nekk États-Unis moom yow lañ si yaakaar quoi bu yegsee rek. amul benn problème def si live ñun ñëpp ñu gis ko xam ne ñëw na carte yi lien lay nekk lien bu nekkee am nga carte membre fii carte yi lien lay nekk lien bi da nga ci dugg comme application rek nga dugal sa tour dugal sa information dugal sa adresse fay somme bi ñu lay defal loolu kese la bu ñëwee ñëpp danañ si jot incha allah loolu moom tënket incha allah loolu laa ñu nekk fii moom yow lañ siy déglu quoi tellement moo tax exemple man sax damay ñëw di get sa live di xool ban heure ngay waaw même bu dul live sax bu ñëwee di ngeen ko jot si ay vidéo yu may def incha allah incha allah am ban problème ñu ngi taaxul loolu quoi bëgg naa ñëpp siyaar ñëpp yaa ngi fi gars yi yaa ngi aja bisimilah kilifa gi maa ngi lay ziar Cheikh maa ngi lay nuyu maa delloo ziar naka mu lépp jàmm yaa ngi ci jàmm maa ngi sant bu baax ça va alhamdulilah voilà comme kii dafa lañ ci sama gént moom laa taxoon moo tax sax ma bind message daal ne la dafa am lu ma la war a laaj comme kii li mu laajte rek man moom maa ngi fii Michigan laa nekk xam nga nekkuma New York donc du coup carte yi laa doon laajte mais expliqué nga ko léegi xam nga comme par lien la moom bu dikkee rek comme ñun ñu ngi lay suivre voilà dès le début ba tey nga nekk ci projet bi di ko doxal ñu am ci fierté trop ñu am ñoo xamante ni ñoo ñuy représenté comme man maa ngi woon sax New York xamante naa Tunkara ak ñoom Mafal ak yooyu mais yow jotu ñoo xamante xam nga donc incha allah bu dikkee rek ñu ngi lay suivre ci vidéo yeeg yooyu di xaar ngeen joxe information yi man dama ne woon sax damay yabal sama rakk bi Sénégal ci 16 bi mu dem jëndal ma carte bi foofu mais par la suite laa gis tey Vito Gay bu 313 mu ne carte yi dinañ ko jaay au niveau des États-Unis France et affaire yooyu noonu ma xam ne peut-être ñun aussi dinañ ci jot inchallah ñi ngi maa ngi dégg mu naan $20 la voilà à part loolu
ni nga focusé ci projet bi kontaan nañ ci di jërëjëf am fierté bu baax a baax a baax a baax ni ngeen di nekkee di jàppale Ousmane Sonko xam nga jërëjëf jërëjëf jàpp taw a bàyyi xam nga ñun ñëpp ñoo bëgg Sénégal avancé jërëjëf tànk baa ngi dugg ci benn live looloo tax sax ma dugg ci sa live bi nii parce que dama dugg ci benn live di ko laaj affaire carte yi mu ne ma foog nga jéem a comme yaa ngi Amérique yow nga jéem a coordonné Cheikh Anne moom bu boobaa dina la mën a kii xam nga loolu yëpp di wane liggéey bi ngay def rek gars yi patriote yaa ngi ciy bàyyi xel parce que jërëjëf waa ji loolu la ma wax mu ne ma foog nga dégganteeg Cheikh Anne ma ne ko man Cheikh Anne yor naa page TikTok am mais yoruma numéro am voilà donc baax na kontaan da nañu lool may bàyyil message su live bi jeexee man dinaa la bàyyil sama numéro incha allah su ko d'accord defee mun nga di nga ko am incha allah wala nga bindul ma sa numéro foofu rek man après naa la message d'accord dinaa la message léegi sama numéro incha allah bu ma coupé nii mais yow jàppal taw bàyyi rek yéen ak Tunkara oto bi waaw affaire yi na safaat de na safaat waaw saa non waay ñu bi ñu ngi ko may fu mu koy yekkee préparé nakam bu ñu saaga bu ñu xeex bu ñu xuloo mais nañu changé stratégie xeex bi mooy li may wax ci live yëpp stratégie bi mooy fi mu toll nii li tax loi boobu ñu ngi ko voté pour fi mu toll nii pour patriote yi la loolu ñëpp xam nañ ko xam nañ ni réseaux sociaux yi Ousmane Sonko moo ko moom léegi nag stratégie bi mooy lan nañu changé façon de xeexin bi du ñu wax lu ñaaw